Aboubacar ñu ne ko jàpp nañ góor jigéen mi ngi sëy ak moromam mu ne yonent bi waxoon na ko ba muy dem ak nee na man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luut faqtulul faaila wal mafuula bi fu ngeen fekkati kuy jëf-jëf yi ñu tudd yonent yàlla luut ya na ngeen ko rey. mais yonent bi waxul ni ñu koy reyee te rey dafa bëri façon moo amu ci woon kaa rey leen ko rek la wax. Aboubacar dajale saxaba yépp ñu toog mu ne waaw nuñ koy reyee yàlla yonent bi ne nañ ko rey mais nuñ koy reyee saxaba yi def ñaari xaaj. Seyduna Aliyu ne ko daal man de li ma gis mooy nañ leen lakk taal safara lakk leen rek bañ xëm. Seyduna Omar ak Seyduna Ousmane ñoo bokk position ñoom ñaar ñoom dañoo wax ne nañu seet étage bi gën a gudd ci dëkk bi wala montagne bi fi gën a kawe ñi yéegal leen ca ba max leen ñi daanu dee. Aboubacar mu jigi mu ne daal man xalaatab Seyduna Aliyu bi moo ma doy moom laa jël. moo tax Aboubacar ak Aliyu ñoo bokk position ci góor jigéen dafa ne bu ñu leen jàppee nañ leen taal. Seyduna Omar ak Seyduna Ousmane ñoo bokk position dafa ne nañ yëkkati ba étage bi gën a kawe bu doon tey Sénégal ngay waxee neel immeuble Kébé ñu yéegal leen ba ca kaw rek ba max leen wala doj wala nekk ca Ngor. lii mooy position Seyduna Aboubacar ak Seyduna Omar ñoom ñépp nag ci mantuqul Qur'an lañ jëlee ci mafhum ma. mantuq ba mooy lan alquran dafa ne fa la maa jaa amruna jaal naa aliyaha saafilaha jooja ci la Seyduna Omar ak Ousmane ballaloo ne kon nañ yëkkati fa gën a kawe rek dëpp leen ko. wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin jooja ñoom ci la xàll yu ballalu ne kon yàlla dafa leen yónnee woon xeer yu bàyyi ko ci safara kon nañ leen lakk rek loolu moo ko waral. xam nga bi mbir mi xew am na ay góor jigéen yu nekkutoon ci juróomi dëkk ya te ci mbir mi lañ bokk ñooñ ñépp Jibril moo identifié seen tur ñu bind ci seen tur def yónnee leen xeer da ngay waxanteeg nit sax ci commerce ba ngay bëgg a fay te fekk te woo góor jigéen nga xeer woo fekk la fa nga maasaloo. moo tax xeer wu baxee koo ci kaw wàcc ci jaamab yàlla lakk ko ñaari yoon la mos a am ba àdduna bi sosoo ba léegi. benn bi mooy Abraham mi doon jéem a tabax Kaaba ga fële ca Yaman benn bi mooy góor jigéen ñi bii mooy wa amtarna alayhim hijaratan min sijilin bii mooy alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil lu ca tegu tarmihim bi hijaratin min sijil. kon wa amtarna alayhim hijaratan min sijil tarmihim bi hijaratin min sijil ñaari yoon rek la am ci alquran bii góor jigéen kii ku doon jéem a tabax ak Kaaba. kon waa jam-jam padaar yi bàyyi leen seen xel de seen Kaaba googu nañ ci bàyyi xel loolu gàcce bu rëy la. réewam Cheikh Omar Foutiyou ñu ne ña ngay tabax Kaaba Abraha li muy bon bon sax Kaabaam nga kenn mësu koo aj ñu ne aj